asalaamaaleykum wa rahmatullahi dal leen ak jàmm ci xibaaru tàggat yaram yi dañ koy commencé ak match yi nga xam ne ñoom ñoo jotoon a am démb ci àllarba bi yemoog la 21 octobre 2020 xam ngeen ne première journée Ligue des champions bi day woy dañ ko doon continuer démb lii di groupe A démb ñoom ñoo ko ubbi daanaka xeex kii ñuy wax Salzbourg démb dafa dalal Lokomotiv dañoo témboo 2 bi partout ku nekk dugal nga sa kaay morom ñaari bii. kii di Bayern Munich dafa dalal Atlético de Madrid foofu ci Allianz Arena noggatu yi metti daal di koy gagné ñeenti bal ci dara waaye groupe B dañ fa gis ab surprise kii di Shakhtar Donetsk moom moo dem fekk ca terrain Real Madrid daal di koy gagné ñetti bal ci ñaar ba tax na sax ba match boobu sax Shakhtar dafa mane woon 3-0 ci deuxième mi-temps bi la Luka Modric ak Vinicius Junior daal di wàññi score bi ci groupe B ba léegi foofu noonu démb ca San Siro stade bu Inter de Milan démb dafa dalal Borussia Mönchengladbach dañoo témboo ko si nekk dugal nga sa ñaari bii ci sa kaay morom. bu nu jugee groupe B dañuy jubali groupe C boobu Manchester City moom moo ko jiite démb dafa daan ñetti bal ci benn FC Porto waaye Olympiakos moom it tardé wut dafa daan benn bal ci dara équipe bu France boobu di Olympique de Marseille. bu nu jugee groupe C dañuy jubali groupe D Ajax Amsterdam démb dafa dalal foofu ca Amsterdam Liverpool daal di koy daan benn bal ci dara. Tagliafico moom moo dugal ci ay camp maanaam kon saw camp la Liverpool moom seen benn jour dugalul démb équipe bi di wax Milan dafa dalal Atalanta Bergame Atalanta daal di koy noggatu yu metti foofu daal di koy daan ñeenti bal ci dara. bu nu jigee foofu ci résultats yi dañuy ñëw ci classement yi groupe A Bayern Munich moom moo ko jiite Lokomotiv moom moo ci topp Salzbourg moom moo ci topp Atlético Madrid moom moo jël ndàdde ga ginnaaw ba mu encaissé ci ay camp lu tollook ñeenti bii bu fekkee ne groupe B bi Shakhtar Donetsk moom moo fa jiitu am ñetti koñ ki ci topp di Borussia Mönchengladbach am lu tollook benn point waaye tamit Inter de Milan naka noonu Real Madrid borom 13 Ligue des champions yi moom moo jëlagul ndàdd gi ci première journée bi ginnaaw ba mu jëlee lu toll ñetti bii ci ay camp groupe C Manchester City moom moo ko jiite ginnaaw première journée bi ba mu daanee Porto 3-1 ki ci topp di Olympiakos ginnaaw ba mu daanee Olympique de Marseille nag moom moo jël 3e place bi su fi yamoon Ligue Europa lay dem FC Porto moom moo jël ndàdd gi ginnaaw démb ba mu encaissé lu toll ci 3 bi groupe D ba buñ fa demee kii di Atlanta moom moo ko jiite am na ñetti koñ ginnaaw ba mu daanee ñeenti bal ci dara waaye tamit Liverpool moom moo ci topp ginnaaw ba mu daanee moom it benn bal ci dara. Ajax Amsterdam bu fi yemoon day dem fële ca Ligue Europa bu fekkee ne première journée yi comme ni nga ko gisee noonu ci Ligue des champions bi li ci gënoon a fës daanaka moom mooy Séville dafa niil ak Chelsea Barcelone daal di gagné juróomi bal ci benn waaye tamit Manchester United gagné ñaari bal ci benn bu fekkee ne première journée si àllarba gi Real Madrid daal mi ngi ko daan moom moo ci gën a fës ak 4-0 yi nga xam ne. Bayern Munich doon na ko Atlético de Madrid waaye tamit Olympique de Marseille mi nga xam ne mi ngi woy di am ay jafe-jafe foofu ci Ligue des champions bu nu jigee foofu dañuy ñëw ci record yi nga xam ne jot na am démb ci Ligue des champions bi ki ci gën a fës daanaka moom mooy Vinicius Junior moom mooy remplaçant bi nga xam ne dafa jógee ca banc ba dugg ci biir terrain bi am fa lu toll 15 secondes daal di dugal bii loolu nag mi ngi gëj a am depuis 2005 2006 loolu la booba la gëj a am. waaye tamit équipe bii de Real Madrid démb def na loo xam ne mi ngi ko gëj def 2005 maanaam première mi-temps ci Ligue des champions mu encaissé lu toll ak ñett bii loolu mi ngi ko gëj def 2005 digganteem ak Olympique de Lyon nga xam ne dafa jëloon défaite 3-0 waaye tamit waa Real Madrid ñi ngi wéy di am jafe-jafe bu fekkee ne Sergio Ramos nekkul ci terrain bi ci Ligue des champions ndax 8 matchs yi nga xam ne jot nañ kaa fubal te Sergio Ramos nekku fa 7 yëpp defet lañ ko jël benn kese lañ ci am victoire mooy bi doxoon seen diggante ak Club Brugge waaye tamit bu ñu jógee foofu dañuy jubali fële ca Barcelone kii di Antoine Griezmann Barcelone moo ngi négocier ngir prolonger contrat am waaye naka noonu Sergio Roberto ak Sergio Busquets loolu moom xam naa du neex supporter Barcelone yi ginnaaw ba nga xam ne surtout Sergio Roberto ak Antoine Griezmann jamono ji ñu ngi dégg ay critiques yu nekk
bu fekkee ne lu jëm ci wàllu Angleterre dañuy dem ci Mesut Ozil moom nag ginnaaw bañ ko génnee ci liste Ligue Europa bi naka noonu génne ko ci liste Premier League bi tey génn na tontu waa Arsenal mu ne vraiment nekk na loo xam ne lu ko bett la ndaxte 2018 ba ñu prolongé bëgg Arsenal moom moo taxoon mu def loolu waaye nee na bett nañ ko bu baax a baax. kii di Wijnaldum moom wax na li nga xam ne moom mooy xalaatam ci tacle bu bon bi nga xam ne Big Four doon na ko def Van Dijk ci weekend ba la ñu génn moom nag nee na dëgg la Big Four jublu si woon gaañ ko waaye nag bu xamoon ne lii moo ko ci fekk lu tàggalee noonu nee na sax jour boobu noonu joueur Liverpool yi kenn nelawu ci ndax di xalaat lii di blessure bu Virgil van Dijk. dañuy des foofu ci Angleterre wax ci doomi anglais bi ñuy wax Greenwood di numéro 11 bu Manchester United moom nag bu muy tuwal dina am ay jafe-jafe moom ak dirigeant Manchester United li ko waral mooy day tardé ay entraînement foofu yu bëri ci équipe boobu di Manchester United. bu fekkee ne Manuel Neuer moom ci carrière am des na 200 clean sheet maanaam garde na ay camp dugaluñ lu tollook ñaari téeméeri yoon. bu fekkee ne li jëm ci wàllu doomu Sénégal yi dañuy dem fële ca France ku ci demee ne Idrissa Gana Gueye moom kat xam ngeen ne match bi doxoon diggante Manchester United ak Paris Saint-Germain dafa génnoon ci biir match bi li ko waral mooy dafa am gaañu boobu nag dina ko dikkee 3 ba 4 semaines yoo xam ne mën naa am blessure moom Idrissa Gana Gueye. bu nu jugee foofu dañuy dem wax ci lii moo tax ñu naan am ay géwal baax na waaye tamit siiw tamit baax na kii ñuy wax Marcus Thuram démb pour mu dugg ci San Siro dafa ñëw ki nga xam ne moom stade bi maanaam kii garde stade San Siro dana ko doo dugg ci biir terrain bi ndaxte yow xamuñu la après ci la jëm jël appareil dugg Google bind Marcus Thuram di ko wan le man la joueur Borussia Mönchengladbach ñu koy dog di bàyyi muy dugg ci biir dañu ko xàmmewul loolu la woon jërë ngeen jëf ñu ngi leen jox dig daje ci kanam ci programme yi nga xam ne ñoom ñoo war a am tey jii nii ci Ligue Europa bi nga xam ne ñi ci gën a fas Leverkusen war na football Arsenal war na football waaye tamit équipe yi ñuy wax AC Milan war na football jërë ngeen jëf.